dañ naan kuy am di la boot bu amee oto it dina la ci mën a dugal Ousmane Sonko rek dig nañu loo xamante ni li mu yor akus néew mi ngi ñu wan ne nii laa ko mën a yore kon bu ñu diggee président de la république war nañ ko mën a gëm wuuteeg ñi nga xamante ni dèjà ay milliardaires lañ te nekk guñ président de la république ndax candidat Benno Bokk Yaakaar Macky Sall dana ko du mën a jox dërëm ndax li nga yor ci ay milliards xëjut ci banque Sénégal yi génn ko nga campagne waaw dana ko li nga yor xëjut ci banque Sénégal yi Guy Marius Sagna waxoon na ko assemblée nationale ne ko sa déclaration ndax c'est la première fois ñu am histoire politique Sénégal premier ministre boo xam ne defal ko déclaration de patrimoine ba léegi nangu koo def ndax bu ko defee gémmiñ loxo dar gémmiñ Amadou Ba xaalisam xëjul ci ay banque ñi ko xam ñoom ñoo ko wax bi muy am këru Canada boobu simple inspecteur impôt demee noonu simple asamaane bi mu nekk premier ministre nekk fi ministre des finances ak yeneen ak yeneen kon bala ñoo fal sa président de la république il faut que moom mu def déclaration de patrimoine boo xam ne Sénégal yëpp demande sociale la ku xamul xaalisu Amadou Ba bu ko fal président de la république mooy yow yaa ko continuer pour mu sàcc continuer di sàcc na def déclaration de patrimoine ñu doon koo jox suñu réew xanaa candidat yëpp nag dañ def déclaration de patrimoine Amadou Ba na def déclaration de patrimoine ñu xam ñaata la am ak fan la ko jëlee kon loolu lu am solo la te gis nañ histoire am RTS wane na ko nee na ci famille pauvre la juddoo mënoo judd ci famille pauvre nekk simple fonctionnaire boo xamante ne sa salaire mu 1 million diggante bi nga nekk ci ay milliards ba am sa kër gap boo xamante ne retiré xaalis loolu mënut a nekk. ah nee nañ parcelle la dëkk de te histoire parcelle moom li ñu nettali Amadou Ba moom ak parcelle ba léegi tey laa ko gën a wax kon daal boobu laa yëkkati sama kàddu wax wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf.